sëñ Mor borom Malika ci loone maa ngi sant Bassirou Babacar. tey xewu Aziz moo tax nga teew fii seen digganteeg Aziz ak doom ji mu jël tudde ko rakam Baye Ndiaye loo ciy wax. waaw kontaan rek ak sant yàlla baax ju sant bi sant suñu ñaari waajur sant suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira mi sëñ Babacar Si di ñaan yàlla rek leeram tas di waa Sénégal di baal ak ñëpp di kontaan baax a baax Aziz Ndiaye moo jël téléphone woo ma ne ma soxna si am na tout tànk moo waral ma bàyyi tey lépp lu ma jàpp ñëw Aziz Ndiaye nit ku baax la suñu xarit la suñu soppe la suñu lépp la gàmmutaan bi passé dafa jël nag jox ma kon xam nga soo may bis woo ma damay lépp lu ma jàpp dama koy bàyyi teew Baye Ndiaye mu nit ku baax moom it muy raxam xam nga te su dee bis bi tuddee ko am na si kontaan bu baax a baax a baax lu muy rafet rek moo rafet macha allah. kontaan ci yow sëñ Massila Diop moom mu ngi ca téléphone ba Makan looy maanaam xewi tey loo ciy sànni comme ay kàddu Baye Aziz jël doom tudde ko. waaw Aziz def na lu rafet wax dëgg ci yàlla def na lu rafet a rafet te noonu la digganteem ak Baye nag sénégalais yu bare gën nañu xam ne Aziz say Baye Aziz ndax tudde doom rek leneen la Babacar doom leneen la moo tax ñu ngi ñaan suñu borom jubale leen ba li ñu bëgg waaye nag Babs làmb daa am loo xam te ne daf ko dal te dañoo bëgg njabootu làmb gépp génn même bu ñuy wax ndax làmb nekkul lu ñuy aj làmb nekkul politique nekkul leneen ak leneen làmb c'est làmb la làmb kenn waru ko wàcc ay ajak ay nañu xool ak déedéet làmb la ba leneen li ñuy rak mais làmb kenn waru ko wàcc loolu daal laa wax làmb la làmb kenn waru koo aj jëmuñ ci ay élection campagne ñu defuñu dara te ñooñu ñuy aaye ne ñoom ñooy yàq làmb ñooy agressé boo tëjoon làmb ñooy dem ci meeting yi boo tëjoon làmb ñooy dem ci soirée yi boo tëjoon làmb ñooy xaar ba mairie génn 4 heures du matin ñu koc leen nungu li nga yor ñooñu seen liggéey la ñuy def ñooñu ñoo nekk ci làmb ñoo nekk fépp waaw ministre bi nag ñi liñ koy bëgg a wax mooy xam nañ ne bëggut làmb état bi fi toog Sénégalais yëpp xam nañ ne bëggut làmb ndax Birame Souleye Diop discours am la ñu dégg. bul wax loolu yow itam nag Makan non ñoom ñu di ay sénégalais ngeen ne bëgguñu làmb d'accord ma ak yow. làmb Birame Souleye Diop bi mu faloo la ñëpp dégg mu ne làmb kenn duñu tudde drapeau te boobaak léegi da ngaa gis ministre bu ñu tudde làmb ñaata événement yu magaam dañ leen di xaar nag ba campagne jot 5 ans yàggatu te def nañu 1 an 4 ans yi leen dese bëgguñu làmb ministre du Sénégal bëggut làmb moo tax mu jël làmb aj ko ñaata doomu aadama ñooy dund ci làmb. mais waa làmb itam est-ce que jotul ñu defar seen toogaay ñoom it. nañu defar seen toogaay gis nga làmb amuñu fulla mbër yi amuñu fulla promoteurs yi amuñu fulla billaahi wallaahi taala mbër yi amuñu fulla promoteurs yi amuñu fulla làmb dong la ñaaj nag mag si nawetaan ñaata nit la rey politique bi ñaata nit la rey chauffeur yi ñaata nit la ñuy rey par année làmb nit ba cent dee cee sat xale yi simol ñooy daje maire ñooy koj maire di leen rey ci leen agressé di nangu li ngeen yor ñooy jamante ci mbedd mi ñooy ñëwaat di seetaan ci làmb benn lobby la kon làmb kenn waru ko aj kenn waru ko rek Birame Souleye Diop bi mu toogee dane bëggul làmb effectivement bu nekk am na fi mosuñu tudde benn ministre ba ñu faloog léegi Macky Sall 50 milliards la génne tabaxal ñu arène nationale ñu ne deetuwaay mu indi FONSIP génne promoteur yi ne da leen dem di fay di dem moom mu ñëw defagul dara bëgg a tëj làmb loolu duñu ko nungu wax dëgg ci yàlla duñu ko nungu njabootu làmb nag na mbër yi am fulla na mbër yi am fayda xam ne làmb suñu patrimoine la suñu sport national la jéggaani ñu ko fenn bu ñu demee handball tubaab bi ñooñu ko dàq fuuf bu ñu demee football bi tubaab bi ñooñu ko dàq fuuf bu ñu demee ci basket bi tubaab bi ñooñu ko dàq fuuf làmb dong la ñu am bërki démb waa Idda Kennedy ñëw ñu gisanteeg Baye Ndiaye signé ak moom contrat ñaata visa lañ ko may 34 visa lañu ko may ñaata ni commerçant bi da ngay liggéey ci commerçant ba dee doo am visa dem 4 fois Chine pour tamposer visa ñu doog la koo may làmb dong moom moo mën a génne loolu làmb suñu sport national la suñu patrimoine la kon bu ñu nungu kenn diñ ko yàqal na ci ñëpp wax jooy ñëpp te jooy yiñ jooy nag jeex na journaliste yi jooyatuñu mu xaaral toog lan la daa am lu nekk ci suuf wala lan la na ñëpp génn jooyandoo ko ñëpp déggandoo ko làmb benn fan buñ ko tëjee ñëpp war nañoo génn làmb benn fan nag buñ ko tëjee ñëpp war nañoo génn njabootu làmb ñaata la chauffeur yi def grève ñaata enseignants yi ñaata étudiants yi ñaata ñu bëgg a téye làmb tëj ñëpp ne buxuñ ku nekk bëgg a toog fi nga toog ministre bi xam nañ ne bëgguñu làmb bëggut làmb te man damay wax ci kaw nag bëgguñu làmb te nañu bàyyi làmb ji dafa am ay doomu jàmbur yoo xam te ni ci banlieue bi la ñu dëkk wala seen yaaye teg cin ci làmb lañ koy ñàkk doog ko am na ci ñoo xam te ni ci banlieue bi la ñu dëkk wala seen yaaye teg cin dañuy dem xool jaay tisetu mbër ngir mën a taal cin kon ñaata nit nga bëgg a rol ñaata dimanche amul woon làmb samedi amul woon làmb mercredi amul woon làmb
te naa la wax lenn Babacar jeunesse Sénégal topp lenn lu làmb football bi dafay am stade arena lay am ñu may la bis may la ticket 1000 francs lamb stade bii lay am ñu jaay la ticket 6000 ak ticket 10 000 ticket 75 000 ñëpp dugg nga xam ne jeunesse Sénégal topp ñu lenn lu lamb rek la ñu topp jërëjëf. ñaata cadre la mbërum lamb utal liggéey. da nga xam ne Ifra ak Ama. xoolal Ifra Ama transfert la xoolal keneen ak keneen xoolal Balla Gaye 2 xoolal keneen ak keneen ñaata nit ñooy tedd ci lamb njabootu lamb te lamb facteur de développement la sëriñ bi da ciy am wàll tamponné touchette bi da ciy am lamb sëfooru Njaga Njaay bi da ciy am lamb sëriñu tariyaax bi da ciy am ci lamb maanaam lamb facteur de développement la ñëpp a ciy dund bitig beeg ñiy jaay mbiib ak ñi jaaykatu gerte caaf baak ñëpp da ci am jaaykatu sandis yeeg ñëpp am na ñoo xam te ni arène nationale ci lañ doon dund ay sandis la ñuy jaay ci buntu stade bu lamb amee nga tëj ko ñoom boisson ñi ndox dañu bàyyi lamb Alaaji Massyla ñu ngay ziar. ñoo ngi lay fay di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. demal Alaaji Massyla maa ngi lay. ñoo ngi lay fay bu baax a baax Babacar. yaakaar naa ne tey ñu ngi la fekk fi nga xam ne mooy Almadies ci tudd Aziz Ndiaye mu jël doom ji tudde ko Baye Ndiaye yéen itam ngeen teew fi relation bi tax Massyla yëkkati tànkam ñëw fi tey lan la. waa weesuwul ki xew la yëkkati téléphone am woo ma muy Abdoul Aziz Ndiaye ma ñëw ci xew bi di ñaan xew bi ki ñu fi dajale muy xale bi yàlla na dundu ba mel ni baayam yàlla sàmm ko dundal ko ci lislaam teg ka ci siraatal mustaqim pakki adduna yi yàlla saa borom musal ko ci barke alxuraanu karim. macha allah mu jël doom ji tudde ko Baye loolu tamit ban jàngat nga ci def doom ji mu jël tudde ko Baye Ndiaye. lii dafa am lu mu symboliser jigéen. Medoune dama bëgg nga déglu ma. déglu ko. jigéen da ngay yor jikkooy mbot boo juree doom ñu mel ni ay gëléem. dégg naa bu baax la nga wax. seen yaay moo melan ni mbot mu jur ay doom ñu mel ni gëléem kon jigéen ñi nañu sëy lii nday ju liggéey la. mbaxana lu tax mu woyof waaw wax ma ko. jigéen noonu la war a mel. ni mbaxana mu mën a tegu ci bopp. jëkkër du moroom sëy ca aras la ko suñ borom takkee lu fi am rek barke baay moo koy joxe waaye nit ñi li ñuy xëccoo di ko am nday moo koy liggéey sa biir kër baay ku sa nday liggéeyal sa kër baay tàkk nga li ma dax koy téere la boo juree ay doom da nga war a mel ni mbot ndax ñoom bu ñu màggee ñu mel ni ay gëléem fu ñu taxaw ñu siin ko maa la ko wax fii wallahi wal qur'an waaye duma la bàyyi te lamb ji ñu tëj loo ci xam parce que itam ku xam Massyla xam ne seq naag ay mbër relation rawatina la roi des arènes borom parcelle Modou Lo. lamb dafa jooy lu lamb yi jooy. benn problème am mu mel ni loolu lañ yàkkamti wan ñooñu lamb ñoo war a booloo te bëggante bu ñu séparé woo mooy war a lii am te lamb moo fi ëpp doole fii Sénégal mooy sport national ñi fi nekk nag li ngóor si wax laay firndeel bi ñu toogee am na lu ñu waxoon ca lañ ne xul maa maalikal mulki nguur ku koy joxe éternel la wala du éternel. moom mënta éternel ndax yàlla koy joxe te yàlla day joxe di jël. gis nga yàlla bam ne xalaxal mawt wal xayaata dunya li yablukum ayyukum ahsana amalan teg ca kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika sul jalaali wal ikram kon lu fi nit di damoo kan moo fi ne day rey ñëpp des fi
fëgg doomu aadama yi ne leen jóg leen man yàlla ma won leen li taxan ma sàkk leen sujaajatu sujaaja al ardu demal kan moo fi ne yàlla kese lu fi waay di jaay ci nit la ko yàlla jële jox la ko dafay jeex kenn du xeexe doole nit ku ci nekk li ci sa buumu xol suñ borom mi la sàkk moo la ko gën a xam nañu am yërmande ruu bu ko yàlla jël si ban doomu aadama moo koy yëg waaw ko yàlla jël ku koy yëg laaj naa la ko boo nekkee 3e étage yàlla ñëw rucc ko jëlin wu ñàkk kersa woon la ne na man yàlla rek ma li taxan ma sàkk la man yàlla suñ borom maa ko xam. yow tëjug làmb ji da nga cee gis jaay doole ba tax nga wax lii wala. moo ci am nit ku dee am na sabab nit ku dee fa mu dee fa la ko suñ borom jaarale. waaw est-ce que waa lamb tamit du ñoom ñoo yóbbee lii seen bopp waa lamb parce que lamb defaral nañ leen ay arène def ci ay sees ñu damm sànni. lamb lii leen dal ñoo ko teg seen bopp nañu bëggante te bàyyi coow li te bàyyi fu ñetti nit nekk ci kaneen ba mu ay millions di génn dañ ko war a valoriser ñaata mbër ñoo nekk Amérique Italie Espagne France ñaata immeuble lañ fi tabax mbër yi oto yi ñuy war ak personnalité bi am na ñoo nga xam ne dañ leen ko soxore yàlla mooy borom faalu lima yurid yàlla lu ko soob lay def promoteur yi nañu booloo nekk benn nañu bëggante. nañu bëggante wu. non lii ñàkk bëggante moo ko waral xam nga lu tax ñu tëj ko kenn waxul kenn deful dara ñoom seen intérêt la ñu ndox tuuti sang nañu ci waaye nag nit koo man di gis bis na ñëw di nga soxla nit ñun réew mi mu baax la ñu bëgg waaye nag am na loo nga xamante ni ñu ngi nu jàkk di ko teg nañu sàmm réew mi ci ay jikko yu baax nañu sàmm réew mi ci ay valeur nañu sàmm réew mi ci ludul ak soxor ndax soxor baaxul jërëjëf. biir del Zador laa bëgg waaw Zador biir del promoteur baa ngi taxaw dafa bëgg Liss Ndiago Modou Lo. Liss Ndiago dafa war a bëre ak Modou Lo Modou Lo amatul lu muy prouvé ci lamb xale yi la bëgg may chance xale baa ngi dee. John jaa ngi bëgg a doon dëgg de. non jeex na takk Masila ngi nii promoteur baa mbaaru Liss Ndiago Modou Lo day xeeñ. non moom yaa oustaz la du ma ko dóor mu daan. mais dinaa ko daan ndànk. Liss bëgg na Franc. bëgg na Franc. non ñun kii lañ bëgg Modou. non Franc ngi ci diggante. bu dee mooy sa barrage d'accord naa. Franc ngi ci diggante Mbacke Faye ngi diggante bi. bu dee bu ma ko joxee Franc bu ma ko daanee nga jox ma Modou. waaw ma Franc d'accord naa. billahi d'accord naa.